Rama naka suba gi maa ngi fi. Rama yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. waa Rama xanaa yow nit bu la rombee nuyu la si njëkk ak teraanga nga mën koo fay si njëkk ak teraanga. dama laa fay dama la fay dama koo xeeb. fay nga ma ni ma fayee ma neexul. Rama li nga nekkee koñ bi yëpp di ko wax laa bëgg nga teg ko ci suuf gis nga suñu ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay mënoo koo dindi. gis nga ñoom ñaar ni ñu doonee ay seex man ak yow noonu lañ war a doonee ay seex si kër gi. seen xuloog seen xeex bii ngeen nekkee imaam ñëw sëriñ ñëw yaay ñëw baay ñëw ku ne àtte loolu nga war a jël teg ko ci suuf doonatoo xale magum jëmm nga. lii xale yu ndaw yi rek ñoo ko dese man nag su ma sañoon sa lii nga nekk nii danga ciy jéem a génn nga gérer sa sëy bii say moroom doo nga fi nekk di sëy seeni sëy man nag loolu dongu laa amoon si lu ma lay wax su ma sañoon daal ñoom ñaar ñu nekkee ay seex juboo kenn mënu leen a xaajale man ak yow noonu la ñuy doonee ay seex ba kenn du jaar suñu diggante. xam nga man amul benn problème. Assane moom moo bëri problème Assane ni mu mel su ko Assane meloon kon duñ am benn problème. Assane melu nen yow mi yaa sikk. fekk ma de Assane ci moom moo bëri problème waaye maa ngi lay waatal ne doo ñu amal problème man ak Assane. yaa waatal loolu. xel de dal na kon. maa ngi dem marché te ñoom. yaa ngi dem marché. waaw ci kanam waa baax na. yow yaar yow su ma soobee nga fekk may dëkk kaw tegg nag. man duma wax ak benn jeeg bu perte boo xamante ni roñ dem roñ dikk di ma mel sax. yaa yow Rama. waaye waxuma yow la benn jànku perte bu lam. waxuma benn yow jànku bu lam. waaye man maa boo ko tegwaatee moom yow nekk la ba ngaa daj. yow bu mu ñaar yow eh ma ni yow xanaa du yow laa doon waxal fi sànq. même pas 2 minutes yow fekk may dëkk mu teg ko. yaa ma gën a réew ndax yow yaa ma gën a réew. li faar yow ah yow yaay lam yow yaay lam ba ma yow. dama ngaa yow yow tax yóbbu ci kër nit ñaa ñëpp a yam. rek boo bëgg a di man dama wax ak benn jeeg bu perte boo xam ne roñ dem roñ dikk. wuy sama ndey wuy ma perte bu nga wuy roñ. ma amala wax ak wuy ma ngi yàq wuy ma rek boo bëgg a di ah tey nu mu la def rek na la neex dégg nga. ne xanaa yow man ak yow waxuñ fii li ñuy wax ba pare. di faar yow li jërëjëf ne bi ba pare. maa ko di laajuma leen yi ñaa ñëpp a yam ay seytaane ngeen def fi mu sëy ngeen doon man maa kii duy ci kër ba mu neex yow ma xam da nga si mën. wuy ma kër mag nga day wuy ma nay neex dañoo di nay neex yow loolu nay neex rek boo bëgg a di yaa ma gën a réew loo ma wax ne si yow la nekk di nga yàgg lam réew a tax yow saa yoo demee dikk ñàkk pour la bëgg demoo di ko mel ne oto bi yàqu maa tay yow mi mel ne jéego xorom dong ron nañu dem Rama. ron nañu dikk yow waaye xam nag sama mag lay yow maa yow nga xam ne demoo di ko pour ko paase dee. ñàkk pour la bëgg a Assane di moo ñàkk fayda soo ko bëgg a dee jéeg boo xamante ne si ne waaye di ron nañu dem ron nañu dikk sa morom jéeg yëpp ngi si kër gi di sëy bu normal toppatoo seen njëkk waaye yow daal nee nga doo ko def ay xam ne mën ngeen fii tekk damaa ko bëgg a dee yaa ngi ci dara de li nga def nii. gis nga de Ay, day moom dem comme ba waay maa génn fii ci xeetu garab boobu rek waaw ay moom yaa ngi ci dara moom. waaw nu may def àdduna ko lépp teraanga la mais wuyu ma. sant naa rek ay gay sa bopp ay waaw kon maa ngi koy wax nag nee nañ maa dàq sant de non loolu moom amul mooy waxee la lu ma dàq sant non man ngaa sant gaa mais nangul ne maa la dàq sant yow tamit loolu bu ko def bokkuñu mën a yow dañuy tudd baax na jëlal loolu ma may la wuyu ma waaw dinaa ñu waxtaan maa jàmm la ay kër gi yëngu na de yëngoo tina kër gi moom ci yëngu la de lu ko yëngale de sa jabar ji nga war a wax mais toujours man tamit dañ cee war a wax de yow def nga lu baax démb jëlali nga ma ko indi laa nga ma ko sama ay loxo kay sant naa la gërëm naa la waaw loolu lépp am na parce que sama wér bi mooy sa ñaata jëli bi mooy sa 5e jëli ba mooy jëleli sama jabar ko ma 6e Bari na. mais loolu yow la war nee na boo ko jëli jiwut kan moo ko jëli ji loolu am na maa ko war a waaw jël waaye ci loolu laa maar li ma bëgg daal mooy Maar nga teel na. waxtaan déglu ma nga waxtaan ak sa jabar ji parce que man damaa sonn ci laa mënuma saa bu foree tànkam dem waaw. ma indiwaat ko ci kër gi te waa ko ñu doon ñu ngi koy wax li ma bëgg daal mooy nga waxtaan ak sa jabar xanaa gisoo li may dund ak sama lu neex lii lu neex lay dund ak moom loolu laa la yéene yow la moo tax doo xuloo man du ma la gis ngay xuloo wàcc man fu ma toll wàcc xuloo fii xëcc sama yére bi ma daanu jëm fee jëm waaw, koñ bi di ñëw waaw la moo tax duñu la àtte ci man la mi booy war nga maa jox secret bi xamul tax waaw sama jabar dafa maa nopp ma nopp neex xam nga loolu waaw ba pare man ak moom dañuy communiquer très bien man nag mal communication boobu di nga ma ciy dimbali rek yow yaa ngi sama whatsapp kay dee ma yónnee ay discours guddi gi waaw yow déglu ma rek
dinaa la con ah di nga def mooy waaw sama jëkkër noppi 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 yéen a ngi toog waaw ñu ngi toog toog boy nu mu demee loolu ne ça va maa ngi nii alhamdulilah waaw loo gis loo gis loo gis mi ngi naaj koñ bépp apprécié koñ bépp apprécié yow rek yaa apprécié yow yi te nag lii war nga koo daw yow it chaque jour wax jëli ji ah gisoo tey ni ma la defalee garaam bu nii teeroo la ko ci cinquième ñëw xool loolu soo bëggee mu am da ngay def ne Ousseynou mi def Nan la sañse Ousseynou bu baax sa yi ngay lëfër nii comprendre xoolal li ma teg kaw ba suuf xoolal kaw ba suuf rek lu ci déborde xoolal sa garam bi nga mel ni paa yii laa bëggul laa bëgg nga changé ko nga dindi ko ba mu set lii Loolu laa jekk bëgg dong mu am. la def waa koñ bi fu ma tourné Assane sa sànce bi Assane sa sànce bi Assane sa sànce bi xanaa loolu da lay déranger Kon nañu Assane sa sànce bi da lay déranger Waaw. par la force da ngeen ko dégg nag damay déranger nag damay déranger gisoo dama bëgg sa ci yi nga dugg nga changé ko mu set wecc lii ngay lëfër mel ni paa dindi ko mu set wecc sa jabari xale nga am danga ko war a xam nag yow noonu nga ko gisee noonu laa ko gis kay waaw baax na mais man li may teg nii pour man dara niwu ci de même Ousseynou nee na ma nii li sànce na nga changé ko ah waxi noonu du ma ko man dégg waaw atte bi waaw ci laa sonn foofu laay mal non loolu moom dina jeex maa ngi si biir même yow yi ngay sol man dama la koy rusé wax ndax sa ñëw bu bees bi rek mais ko wallahu yasa kumba dégg nga kaay baal ma yaa ngi toog ah gisoo ma woon non gisuma werte bi la daa am garab gi nga ko werte bi la yaa ngi ci jàmm maa ngi nii alhamdulilah ça va ana Ousseynou mi si yaa ngi koy biir toppatoo waaw alhamdulilah man de loolu laa bëgg kenn attee gu leen xuloo kenn attee gu leen xeex mais léegi daal li laa bëggoon ne ma ne woon naa la ko ñaan ngir nga may ma ko waaw dagaan naa la kàddu googu daal mooy moom mii nga dimbali ma ci ngir yàlla li ma yor dimbali ma aal ko ci pantalon yi ah non ba ma ree damay bëri kersa dimbali ma rek dama am kersa ci sa kanam yow daal loolu nga bëgg loolu kese Ah. aal ko ci benn body ak ak pantalon ngir yàlla mu diwel ma ko sax ma am lu ma attiré bul wax dara sonn naa ci muuraay man bëgguma kol bul wax dara balis bu ndaw bi ah naa ko defal lépp dama ko def la bu ko defee rek man moom war naa ko ci yàlla problème dootuñu ko am problème bi mooy li muy sol laa bëggut moom ci nee na li muy sol bëggut pantalon moom du ma ko mën a sol ma ngi muy sol caay da ngay xam lu tax muy sol caay dañ maa tere pantalon ko trop rëcc na vocal bi dem na wala demagul booy Mia koo ne duñ ko topp fa ngeen jëm daa soriwul de xam nga lan laa bëgg nga bàyyi sama xaalis bi ngay ronkat ci sama poosu dënd bii nga xam ne heure bu mu wékkee sama yére nga ñëw di ronk xaalis bi di ko yóbbu xam nga fan yii da nga am far déglul lemtu naa la fan yii yëpp nag mais affaire xaalis dama ko këfewul de li may génn di far mbedd mi dafa mett de biti gi dafa mett lu ma indi pour li jënd sama sëy nga ne ko roññat yóbbu loolu laa mënatu la pare mënatuma ko de sama man nga respecté naa la mais kër gi benn sàcc moo fi am muy sa jabar dama nga lijjanti ko moom gën nga maa dépassé sama jabar foo ma sa dégg ak sàccam wala sama jabar man mooy sàcc sa jabar loolu lu la ci leer te boo bëggee am la ci leer waaw jël ak fer nga dugal ko sa Feruk la. boobaa di nga jàpp sa sàcc ku foog dama bëgg fer bu duggee tàng na mais daa mel ni booy bi seral na ma mais dara fer la wax man ko di cristal dafay yokk de benn téeméer rek léegi ma xool Ousseynou rek ba xam dina ma mottali ma du ma ko wan sax fer laay wax sama yaay lii ngay doxaan boo ñu doxaani ba jël kursam jaare ko fekk fii laa koy xaar ba mu ñëw su ñëwee dina fekk sama nijaay tey bu dikkee fii fi may fekk lan la manqué si kër gi ba day doxaani lan la fi manqué ba tax muy doxaani bay fàtte kursam si àll bi doxaani jànq yow la ko
maa koy benn la looy jabatu ni maa génn si biti yes yem sama jàllaa bi nijaay ma di ko xool ñëw génnee ci lii fer si biir jàllaabeem yaa ko jël ñi nag ñi ngi may bëgg a yéem de ndaxte Assane moom dalay leer ni lu mu dugg rek Ousseynou ca wet ga ñi la lañu war a manqué si kër gi moo ma jaaxal lal bi wala waañ ba moo ma jommal en tout cas bu dikkee fi la may fekk lu ci mante am bu dikkee fi la may fekk ci biir kër gi man maa ngi koy xaar ba mu ñëw moom it maa ngi koy xaar fii moom it ba yow teesali